Euh, salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi safo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne la Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey ñu amaat mbégte contentement tabarkàlla doxantu ñëw seet si tey benn daara xam naa balaa boobu ñoo ngi taxaw ak suñu jawrin tabarkàlla muy Serigne Khadim Ndiaye mu nekk kenn ci sëriñ yi nga xam ni ñoom ñooy saytu daara ji balaa boobu rek ñu dalal ko nuyoo Serigne Khadim ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci chaîne la Message TV. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Oustaz di leen ziare bu baax a baax di nuyu mboolem téléspectateurs yi le Message TV te di leen ziare bu baax di leen baalu xaq te di leen baal jërëjëf. sëñ Khadim tey jii nii ñoo ngi doxantu ñëw ci daara ju toll nii ñu gis ndongo yi wax dëgg yàlla bu dee góor ñi ñu sol ay tenue yoo nga xam ne xaw na vert tuuti ñu gis suñu mbokk soxna yi tamit aussi ñu sol ay tenue yoo nga xam ñoo ngi def bleu blanc est-ce que mën nañoo xam dëgg-dëgg daara ji nga xam ni moom mooy waajal bis bu toll nii daara ji nan la tudd. ok daara ji mu ngi tudd Nuuru Daarayni daaraay Nuuru Daarayni tur bi dafa topp maanaam ñi nga xam ne ñoo amal daara ji. muy daayira Nuuru Daarayni bu Touba Kër Mallé daayira boobu moom moo taxawal daara ji léegi defee nag tur woowu rek turu Nuuru Daarayni woowu moo topp daara yi alxuraan ji nga xam ne wenn tur rek la daayira bi ak daara ji ñoo bokk tur woowu muy Nuuru Daarayni comme ni nga ko xamee di genn xasida di turu xasida ci xasida yi Sëriñ Touba yi ni ngi noonu tamit di turu diiwaan ci diwaani sëriñ bi ñu amoon tawféex yi Sëriñ Sidil Muxtaar joxoon ñu tur woowu nga xam ni moom la daara ji di doxee moom lay wuyoo mooy ba alxuraan ji ñëweet ban demee tamit ba gis ni daara ji war naa taxaw tur woowu lan ko jox muy Nuuru Daarayni di xasida gu sëriñ bi di tamit turu diiwaan ci dawaawin yi nga xam ni sëriñ bi def na ko. macha allah kon mën nañoo gis ni kon daara ji dañu ko duppe ci daairatu Nuuru Daarayni bi nga xam ni moom moo nekk fii ci Touba Kër Mallé dem ba ci seen yitte ak seen taxawaay tey mu jëmmal daara ju toll nii oustaz bu fekkoon dañuy ñëw ci historique bu daara Nuuru Daarayni ndax mën nañu xam kañ ngeen ko fondement. waaw bu dee daayira bi moom daayira bi yàgg na comme ni ngeen ko xamee waaye daara ji ginnaaw bi nga xam ne jot nañ ci pàkk bu kër Serigne Touba gi ci lan gis ni kon daara alxuraan ji daa war a tàmbali nag liggéey bi loolu ñu ngi ko amaloon ci le 20 septembre 2018 ci lañ ko amale woon ci la daara ji alxuraan ji tàmbali début boobu ba léegi ñi nga xam ne ñoo fi nekk di féete bi boobu la njàngum alxuraan bi daal tàmbali ci daara yi Nuuru Daarayni daal 2018 daal ci mujj gi ci la daara ji ci 2018 ci lañ ko commencé su fekkoon ci xayma ndax dinañu mën a xam ñaata sëriñ ñoom ñoo nekk di saytu ndonga yi ak tamit ndonga yi bu fekkoon dañuy xayma ñaata lañ ndax dinañ mën a xam ci luñ toll. waaw bu dee sëriñ yi nga xam ne ñoo fi féete di saytu ndonga yi di leen taxaw di dimbali ci alxuraan ji maanaam fi mu ne ñetti sëriñ ñoo féete foofu ñetti sëriñ daara yi alxuraan maanaam ñoo xam ne dañuy jàngale alxuraan da ko jàngale loo te man ko ñoo fi féete bu dee limu donga yi toll na ci téeméer ak juróom fukk ñoo xam ne ñoom it ci alxuraan jooju la ñuy nekk daara ji maanaam diggante ci xayma foofu lay tolloo. macha allah oustaz ba tey moo continuer rek yéen ñi ñuy suivre ci la Message TV tey bu fekkee ne xam nañu limu ndongo yi xam tamit sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di saytu daara ji bi mu commencé yàggul waaye ku xool li di nga gis ne daara ji def na ay résultats ci résultats yi mën nañoo xam ndax daara ji bi mu commencé ba léegi amagun na ay xufaas ñoo xam ne mokkal nañu wala. waaw bi mu commencé boobu ak léegi am nañu mokkal am na ñaar ñu mokkal ñoo xam ne moom te ñoom pare nañ ci alxuraan da si pare sax waaye maanaam wattu nañ ko ba nga xam ni saytu nañ leen ba wér ni wattu nañ ko am nañ ci ñaar. niki noonu it am na ci ñoo xam ne ñi ngi ñëw ci ñi ngi leen di jige maanaam daanaka ñoom it li leen dese bëriwul am nañ yaakaar ne balaa yàgg ñoom it dinañ ñëw
ci résultat maam ñi loolu ñuy profité di sant bu baax a baax sëñ daara yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk ndax ku ne xam ne ni ñun féetewuñ ci wàll googu waaye ñi nga xam ñoo fi nekk ñi ngi ci góorgóorlu baax di ci def ay résultats yu am solo daanaka saa boo saytoo rek danga gis yokkute gi nga xam ne moom la ni lañ ci am loolu it ñu ngi ci leen ci sargal bu baax a baax ni ngi gis résultats yi te tamit ñu ngi koy apprécier bu baax a baax a baax. macha allah ba tey xam naa sa mel na ni cérémonie mi moo ngi bëgg a commencé tey boo xoolee bis la boo nga xam ni dafa mel ni daara ji moo ngi wane premier résultat am pour ndongo yi nga xam ne nekkoon nañu di leen saytu ñu war a toll ci war a def seen première conférence su fekkoon ci tënk bu gàtt rek mën nga ñëw tënkal li aju ci conférence su tey bi lan nga ñuy wax tënkal ci loolu. waaw tey journée bi nga xam ne moom la daara ji amal tey journée fête la maanaam fête de graduation la danoo bëgg a graduer génne maanaam ñi nga xam ne ñoo mokkal muy ñaari tout tànk yooyu. bu ko defee kon maanaam muy ko arab bi waxee xaflu taxrij léegi nag ñoom dañuy génn waaye tamit dafa boole waale journée bi comme occasion la ci xale yi ak pour encourager leen ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci seen ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk seen morom yi ñu profité woo tamit ñoom pour ñu def prestation ñoom it ñu génne leen ñu wane leen tamit wala boog ñu gën leen a encourager gën leen a xamal ne tamit bu demee ba ci kanam li nga xam ne si ni ñoom leen ñuy defal ñu ni gradué tey ñu mën a ànd ak ñoom génn comme ni nga xamante ne ni ñoom la ñu ciy génn loolu moo tax ñu profité tey bis bi mu def noonu ñu fexe ci dugalaale ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ñoom it ñu encouragé leen gën leen a dooleel ba ñu mën a ñëw mais nag li nga xam ne ñoo ko tax a jóg moom mooy ñaari dongo yi muy soxna Ndeye Khady Sari ak sëñ Mor Ndiaye ñi nga xam ne ñoom wattu nañ ñoom la ñuy gradué tey waaye tamit ñu profité woo ci pour jàllale waale ñi nga xam ne seen ni mooy conférence xale tamit daal yàgg nañ demandé ni dañoo war di conférence ndax loolu ni jamono toll da ciy baax bu ko defee léegi-léeg ñu am jamono yoo xam dañ leen di feetal ñu def festival bu ko defee ñu gën a sawaraat gën a soññiwaat soññ tamit ñi nga xam ne seen morom yi la ñu xam ne alxuraan ji baax na am alxuraan tamit teewul ñu mën a ànd ak def yi nga xam ne ni moom lañ bëgg a defaale wala moom la jamono di sox di tëwoo bu ko defee loolu mooy programme bi tey waaw loolu moo tax macha allah Serigne Khadim ci leeral yu am solo yi nga xam ni leeralal nga ñu ko ci bisu tey bi xam naa rek sama dernière question nga defaale sa kàddu yu mujj mooy journée tey bi ndax da ngeen koy yemale ci ndongo yi def prestation aussi tamit tari alquran wala ci ngoon gi dafay am conférence wala tey lépp da ngeen ko jagleel rek ndongo yi. waaw tey moom bisub ndongo yi la mooy tarim ndongo yi nga xamante ni ñoo mokkal ñu boolewaale ci tamit ndongo yeneen yi nga xam ne ñoo ngi ñëw seen ginnaaw waaye ñu ngi fi xaarit kilifa gi nga xam ne nii moom la si mooy ñëw faral di ñëw ci daara yi ñu xam ko ci bu baax muy sëñ Fallou moom sëñ si baara mati lay moom it ñu ngi koy taaxeerlu jàpp na ne dina ci agsi bu ci agsee moom bu soo yàlla dinañ ko jox kaddu gi mais nag amul benn conférence boo xamante ne nii moom lañ programmé pour conférencier boo xam ne dinañ ko def sëñ bi nag bu ñëwee moom kaddu soññe yee muy def rek xam naa moo ciy yokku mais li nga xam ne moo tax jug bis bi moom spécial la pour graduer xale yi spécial tamit pour encouragement ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci seen ginnaaw. macha allah sëriñ bi bu fekkoon ni da nga ñuy defal kaddu yu mujj yi loo ñuy defale kaddu yu mujj yi. waaw xam naa kaddu gu mujj gi rek mooy di la sant bu baax a baax ci sa taxawaay ak sa yitte di encourager di ñaanal la Message TV mu yokk ba nga xam ne ni mboolem fu seen télévisé àgg rek àgg na mu àgg fu ko kawe di ñaan tamit bis bi suñu borom dugal nañ ci bismillahi rahmaani rahim ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu am ci tamit réussite gi nga xam ni moom lañ ci xalaat wala gu ko ëpp ñu ngi koy ñaan bu baax a baax suñu borom di koy dagaan di ko yëgal ñëpp di leen ci woo tamit bis bi comme agsi na tey waaye ñu ngi koy yaatale ci ñëpp rek di sant bu baax a baax nag Oustaz waa kay jërëjëf kon sang yi nga xam ni ñoo nekkoon di topp chaîne la Message TV comme ni ko suñu sëriñ bi waxee muy sëriñ Khadim nekk borom xam-xam boo nga xam ni tabarkalla kenn nekkul di lam-lam ci wàllu gëstoom moom la ñu dalaloon tey ci bis bi nga xam ni mooy bisu daara Nuuru Daarayni muy daara joo nga xam ni bi mu commencé wax dëgg yàlla yàggul
waaye ku ne xam ne ni am na ay résultats yu bari yoo nga xam ni commencé na di ko def te ci biir résultats yooyu wax dëgg yàlla mën nañ ci tudd boo xoolee presque 2018 ak léegi yàggul tey daara ji bari na ñu bari ñoo xam ni wattu nañu alxuraan rawatina ñoo am na tamit ay xufaaz tey ñu toll ci def benn conférence incha allah kon ñu teg foofu suñu baaraam rek ci kanam dinañ leen toppal lépp loo nga xam ni daf fi am ci daara ji ànd ko suñu mbokk yu baax yi wa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.